salaamaaleykum gars yi maa ngi leen di béggee di leen nuyu di leen ziare tey moom dinañu jàng naka la ñuy laajee looy def saa yoo amee jot daal saa yoo jàppul saa yoo amulee looy def maanaam cosa fai nel tuo tempo libero. Tempo libero mooy saa yoo xam ne jàppoo maanaam kon da ngay génn da ngay noppalu da ngay def loo xam ne du farata daal kon cosa fai nel tuo tempo libero mooy looy def saa yoo jàppul wala looy def saa yoo amul loo war a def rek. Damay génn ak samay xarit esco con i miei amici. Damay génn ak samay xarit esco con i miei amici. Damay dem doxantu vado a passeggiare wala tamit camminare benn la. Damay dem doxantu vado a passeggiare wala camminare. Damay dem jëndi ay yére vado a comprare dei vestiti. Damay dem jëndi ay yére vado a comprare dei vestiti. Damay toog sama kër sto a casa. Damay toog sama kër sto a casa. Damay seetaan télé wala ay video ci YouTube. Guardo la televisione o dei video su YouTube. Damay seetaan télé wala ay video ci YouTube. Guardo la televisione o la TV noonu tamit lañ koy waxe télé bi mooy télévision wala TV o dei video su YouTube. Damay woote samay waa kër chiamo i miei familiari. Damay woote samay waa kër chiamo i miei familiari. Damay dem cinema ngir seetaan ay film. Vado al cinema a guardare dei film. Damay dem cinema ngir seetaan ay film. Vado al cinema a guardare dei film. Damay dem salle vado in palestra. Damay dem salle vado in palestra. Damay noppalu rek mi riposo soltanto. Damay noppalu rek mi riposo soltanto. Damay jàng sama kër studio a casa. Damay jàng sama kër studio a casa. Damay dem wuti liggéey vado a cercare lavoro. Damay dem wuti liggéey vado a cercare lavoro. Damay fomp kër gi te fóot yére yi. Pulisco la casa e lavo i vestiti. Damay fomp kër gi te fóot yére yi. Pulisco la casa e lavo i vestiti.